ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa mu xëynoo bi ko na saxin. tey ñu indi benn garab bu tudd ngéejaan ñu bëri di ko waxtaanee waaye lu baax du doy moo tax jamono bu ne ñu koy gën di waxtaanee pour nit ñi di ko bàyyi xel. muy garab boo xam ne dafa mën a wàcc tension képp koo xam ne am tension buy yéeg wala tension boo xam ne du normal su fekkee ne danay togg ngéejaan di ko naan di ko def comme dute bu xëyee naan ci suba ak ngoon kaasu ndékki su ko dee def incha allah su amee tension dina deñ. waaye dañ koy moytuloondoo jigéen boo xam ne dafa ëmb bu ndaw wala jigéen bu ëmb na ko moytu. dañ koy moytuloondoo jigéen boo xam ne dafa ëmb. ñaareel ba lu baax ci ndoxu siti la ñi nga xam ne seen wey day ñuul nga xam ne seen wey day ñuul ba pare di xar su fekkee ñoo ngi togg ngéejaan di ko naan mën nañ koy ndekkee suba di ko naan ngoon tam balaa ñu kii tëdd boobaa dana dem ba dindi wey yi mu weex ba pare siti bi nekk seen yaram tam dana deñ. ñetteel ba góor yi bëgg kàttanu sëy suñ ko dee togg di ko naan kaas suba kaas ngoon boobaa jarul ñu ci def suukar wala ñu ci def dara nañ ko naan noonu lu baax la itam ci kàttan. ñeenteel ba koo xam ne nii biiram dafa am comme par exemple jigéen boo xam ne doom ji daa loru ci biir mu bëgg mu set wecc maanaam genre mooy kirtaas daal su fekkee ne mu ngi togg géejaan bi di ko naan kaas suba kaas ngoon dana deñ. ba tey itam képp koo xam ne mu ngi koy naan feebar yi nga xamante ne nii yu sew yu bari nekk ci doomu aadama bi ba ci ay dana leeral ay bëtam bu dee day am ay yax yu metti dana ko dindi. lu baax la moom ngéejaan di ko fexee di jëfandikoo di ci naan kaas suba kaas ngoon te remède naturel la am na fépp yomb na cherul waaw moom itam ci yi am njariñ yi gën a am njariñ ci garab yi ci la bokk. day dindi tension day wàcce suukar day faj ndoxu siti day yokk kàttanu góor day raxas biiru jigéen yooyu yëpp daf koy def incha allah kon moom lañ leen indiloon tey ci njariñu gàncax. di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.